suñu jataayu fàttali ci demuk sëriñ bi ci waajtaayam ci njaareem ba ni ko Cheikh Mahamadul Moustapha indee fii ci Touba al Mahrousa amoon nañu ñeenti jataay ñu ngi ñëw ci suñu jataayu juróomeel incha allah ñi ngi tolloon fi nga xam ne fi la Cheikh Mahamadul Moustapha ñëwee njaareem ci bëccëgu talaata jooju diggante tisbaar ak takkusaan ginnaaw bi mu jógee foofe ca gaawaan ca maam Cheikh Anta waxoon nañ ne bi mu egsee dafa dal ci kërug boppam gi nga xam ne moo féete wetu gànnaar kër gu mag gi dafa féete kër gi càmmoñ taxaw ko penku tuuti waxoon naa ne it foofu Cheikh Mahamadul Amin Diop Dagana ba ci sëriñ Maxtaar Silla muy bëkk néeg bi newoon ci kër gi ak sëñ Cheikh Fattako ñi nga xam ne ñi ngi woon ci kër gi te meloon ne ko tàmbalee am ak jaaxle ci sëriñ bi fekk nañu ko foofu bu ñu fàttalikoo itam ci jataay bi ñu romboon doon naa wax ci altine ji bi nga xamee ne sëñ Cheikh Fattako gis na ne mi ngi ci keesu penku gi ginnaaw ba mu jëlee tegtale ci ay jéegoom gis na tàbbi na ci kees googu taxoon soriwutoon barab boobu ba na mu fa fanaane ca buntu kees ga ngir bëggoon fu sëriñ bi ubbee bay génn rek mu mën koo yëg ca nettile mi sax ma ngi wax ne moom daa jàppoon ne kees googu bunt bi daa tëju waaye fekk na sax booba bunt bi tëjuwut sëriñ bi da koo laf rek da koo delloo rek mu dëgër ak bàq bi xaw koo téye ci suuf bunt bi nuru dëgër waaye sax booba nekkee tëjuwul waaye teewul moom ca bunt ba ca la laloon genn basangam goo xam ne ca la fanaan mu galañ bunt bi ngir bëggoon bu sëriñ bi yëngutoo yam ci moom waaye ginnaaw bi nee na bu xamoon ne sax bunt ba tëjuwul kon dana fa dugal aw ñam ci waxtu yi nga xam ne ci la ko sëriñ bi daan aajowoo ci nettali sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ci la waxe ne loolu la suñ Cheikh Fattako wax kuntu adunul baaba muxlaqan walawla dalik la ataytuhu bittaam fi awqaatin tuwaajihuhu hunalik nee na man damaa jàpp ne sax bunt bi daa tëje waaye kon sax ma dugal fa aw ñam ci waxtu yi ma ko fa daan dugal waaye moom jàpp gi mu jàppandi bunt bi sëriñ bi da koo tëj moo tax tàbbiwutoon ci biir kees googu benn yoon ba guddi jotee itam daa fanaan ci buntu kees ga rek waaye noonu la fa fanaane ba bët set dara yënguwul muy bëccëgu talaata jooju diiru bëccëg yi déggatul dara lu yëngu waaye foofu danañ fi taxaw dem ci nettalib sëriñ Maxtaar Silla nga xam ne moom itam bëkk néeg la woon ci kër gi moom itam am na loo xam ne moo ko fare woon sëriñ bi santoon ko mu ko daan def te mooy bu jant soo bam tàmbalee lëndëm fu fi sëriñ bi nekk moo fa daan taal ak niit moo daan taal làmp yi sëriñ bi jëfandikoo moom it ni ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana andee da nga gis foofu tuuti ak wuute ci li nga xam ne moom la Cheikh Fattako Diop waxoon ci yoor yooru dimanche jooja daa waxoon ne xam nga ne ci la mujj a giseeg sëriñ bi ca bam ko yónni ci sëriñ Aafiya ngir muy jiite waxtu yi si Cheikh Fattako foofu boo dégloo ay nettaleem daa wax ne moo mujj wax ak sëriñ bi it boo xoolee moom la mujj waxal foofu ndax moom la sëriñ bi yónnee ci sëriñ Aafiya ne ko ne jiite waxtu yi bañ egg ca gàmm ga moom it mu jottali sëriñ bi soxna Awa Saar mi nga xam ne dafa aajowoo ak ñaan waaye boo seetloo suñ Maxtaar Silla mi nga xam ne ci bëkk néegi la bokkoon te sëriñ bi féetali woon ko saa bu jant soo ba mu lëndëm mooy taal làmp yi niitu yi moo koy taal fu fi sëriñ bi nekk
moo koy leeral su ko aajowoo. boo toppee ni sëñ Mouhamadou Lamine Diop nettilee ci li mu jëlee ci sëñ Maxtaar da ngay gis ne ginnaaw yoori dimanche jooju ca guddi ga sëñ Maxtaar Sylla wax na ak sëriñ bi. loolu nag lu mën a am la te sëñ fa tàkk mën na koo bañ a yëg ginnaaw ñoom ñaari ñëpp dañoo ne ci kër gi te moom bi liggéeyam jotee ñëw na di ko def te bi muy def si liggéeyam booba ci la sëriñ bi wax ak moom ndax ci dimanche jooju ba jant soo ba mu tàmbali lëndëm la ñëw ngir taal làmp yi ndax loolu moom la ko sëriñ bi dénkoon. moom la sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax ne falamma kaana waxtul ghurub ataa waaxidun min albawaabiin yuqaalu lahu almuxtaar wa kaana huwa alladi yatawallaa waquda almisbaax lahu fa awqada lahu almisbaax leylata alisnayni wa makatha qariban minhu qalilan wa amaruhu alcheyq birrujuu daane wa dalika axiru ma xaataba bihi axadan. dane sëñ Maxtaar Sylla mi nga xam ne moo fare woon bu jant soo muy taal làmp yi sëriñ bi war a niitoo ci dimanche jooju bi jant soo kenn ci bëkk néeg yi muy bawaa bi ni kenn ci ñoom ñëw na daal ne kooku moom la ñuy wax al muxtaar mooy Maxtaar Sylla moo féetewu woon taaluk làmp yi. mu ne guddi altine googu te mooy dimanche ci guddi ñëw na comme ni mu ko daan defee daal di taalal sëriñ bi niitu gi. nee na bi mu taalee làmp yi sax toog na fa ab diir ci loo xam ne soriwul sëriñ bi fi mu nekk ginnaaw bi sëriñ bi moo ko digal ne ko mën ngaa yeewiku mu door a jug dem. daane kon digal googu sëriñ bi ne ko mën ngaa yeewiku digal gi mu ko digal ci mu dem day mel ne kon mooy fi sëriñ bi mujj a waxee. kon foofu li ma fi gis rek mooy wax gam wax ak suñu Cheikh Fatta ko ca yoor ba ci dimanche ji ci guddi gi bi jant soo waxtaan na fekk sëñ Maxtaar Sylla ci bi mu koy digal mu yeewi ko ci ginnaaw bi mu taalee làmp yi ba noppi. loolu rek laa bëggoon a leeral waaye loolu boo ko gisee da nga xoolee da ngay gis ne du loo am solo comme dañoo bokk ni ci kër gi te ku ne am lañ ko sant mën nañoo ñàkk yëgoo ci loolu. kon day mel ni boo xoolee dëgg-dëgg sëñ Maxtaar mii la mujj a waxal kon moom sëriñ bi ci bi mu koy digal mu mën a yeewi ko ba mu soxla ko. foofu nee na itam bi nga xamee ne sëñ Maxtaar Sylla xëy na muy altine ji dellusi na ci barab boobu nga xam ne fi la bàyyi woon sëriñ bi nga xam ne jombul fa la fanaan ci guddi altine googu muy dimanche ci guddi. kees googu sëñ Maxtaar Sylla xëy na fa ñëw fa lamma kaana waxtu subh ata alxaadimu almadkur tilka daar allati taraka alcheyq fiiha fa wajadahu qad xaraja minha wa daxala daaran gayraha wa kaana dalika alyowm alisnayni althamina achar min alchahri almadkur. nee na Maxtaar Sylla moom bi mu xëyee ci altine ji sax ñëwaat na ci kees googu mu bàyyi woon sëriñ bi ci guddi gi waaye bi mu ñëwee gis na ne sëriñ bi génne na ci kees googu dugg ci geneen kees. loolu nag moo dëppoog sëñ Ibnu Amar gis gi mu gisoon tànki sëriñ bi jaar ci kaw tànkam dugg ci kees gi féete penku. kon loolu moom lu sax la ndax sëñ Maxtaar xëy si na fa fekkaatu fa sëriñ bi gis na ne génne na ci kees gi waaye boobu moom taxul nag mooy day mel ne mu xam gan kees la dugg xaj na jumbul lu mu cay xamaat foofu sëñ Cheikh Fatta ko moo koy xamal ne ci keesu penku gi la nekk. waaye daal bi mu xëyee ñëwaat na fekk sëriñ bi génne foofu dugg ci geneen kër mooy ci geneen kees. te nee na loolu mooy ci altine ji tombeek fukki fan yi ak juróom-ñett ci weeru muharram. sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na moom sëñ Maxtaar mii am na sax ci nit ñi ñu wax ne xamoon na li xew daal. daa wax ne fannaasu yaquluun inna dalika alqaadim alima xaqiqata al amr walam yatashaajar ala ifshaa'ihi fa rajaca walam yuxbir axadan bima alima falamma kaana yowmu thulathaa ataa alqaadimu almadkuur tilka addaar ala caadatihi fa waqafa kathiiran mutaxayiran hal yasmac xarakatan aw yara shay'an
حتى دخل وقت العصر فذهب إلى المصطفى وقال له ما قال فقال المصطفى سنذهب إليه لكي نعرف خبره فرجع المختار إلى دار الشيخ ولقي هناك الأمين محمد الأمين جوب الداغنة فسأله عن أمر الشيخ رضي الله عنه فأخبره بما جرى عليه وما عنده من خبره لكنني أعرف مكانه الذي هو فيه ولكنني لا أقدر الوصول إليه لأنني أعلم منه ما لا تعلمون فتحير الأمين من كلامه هذا وتفكر هل كان الشيخ في بعض خلواته كما هو عادته أو غير ذلك فقال له الأمين ارجع إلى المصطفى وكادت الشمس تغرب فلما أتاه خرج معه مسرعا وقال له قل لي ما عندك من الرأي في قبر الشيخ رضي الله عنه وأين هو فقال له المختار أنا أعرف المكان الذي هو فيه ولكن خفت أن يعاقبني الله على إطلاعي على مكانه الذي هو فيه ولساني لا يقدر على نطقه فقال المصطفى للأمين ما عندك من الرأي في هذا فقال الأمين الرأي عند المختار فقال لهما المصطفى لا تخافا إنني معكما فلنمضي إلى المكان وتوافقا على رؤيته جميعا فامتثلا أمره وتقدم المختار وبيده المصباح فلما وصل إلى باب البيت رأى المختار حضرة الشيخ رضي الله عنه ففر محل المصباح منه إلى وراء الباب والمصطفى عند باب الدار ينتظرهما وباب البيت مفتوح والشيخ رضي الله عنه في البيت ورجلاه حل الباب مضطجعا بين السجادتين مملوءتين كتبا إحداهما أمامه والأخرى وراءه كأنه خاطب نفسه بقول ربه تعالى يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية الله أكبر وفي ذلك اليوم الاثنين عند الزوال اشتد الريح وكسرت المطر وكان من قضاء الله وقدره اتفق جماعة على أن ذلك دليل على رجوعه إلى ربه رضي الله عنه ñu leeral kàddu yooyu ma jot a wax te firiwuma ko Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana ci ni mu nettalee nee na nit ñi am nañu doon wax ne sëñ Maxtaar mii moom xamoon na li xew xamoon na dëgg-dëgg mbir mi dafa noppi woon rek ñàkk a wax dara waaye am na lu mu xamoon waaw ndax ci talaata jooju dikkaat na ci barab bi sëñ bi nekk woon comme ni mu ko baaxoo defee ndax saa yu jant soo daa war a dikk ngir taal làmp te dimanche ji ci guddi bam ñëwee taal na làmp yi comme nam ko daan defee waaye sëriñ bi da ko digaloon mu yeewi ko dem waaye ci altine ji bi mu xëysee ci kees googu fekkaatu fi sëriñ bi fekk na mu génn jàll ci geneen kees googu mu jàllaayat ci altine jooju bi jant soo dikk na comme ni mu ko daan baaxoo defee ngir taal fa ay niitu waaye déggul dara yëngu fa lu bokk ci sëriñ bi mu taxaw foofu lu yàgg jaaxle lool mën naa taxaw bu yàggee xañ na ma dégg ab yëngatu wala ma gis dara lu bokk ci sëriñ bi loolu la doon njort waaye déggu ci dara ba niñ xëyee ci talaata jooju ba ci bëccëgu talaata ji taxul mu xam ci sëriñ bi dara waxtu woowu nag ci la demee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ndax booba yëg na ne sëriñ bi ñëw na
mi ngi ci këram gi dend ak sëriñ bi te féete ko càmmoñ ci wetu gànnaar gi. bam fa demee ngir wax ak Cheikh Mouhamadul Moustapha gaaral ko moom itam géej giñ géej dégg sëriñ bi mu yëngu. fekk sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana it ñëwoon na ci Cheikh Moustapha moom it ba wax ko lu mel noonu. waaye moom sëñ Maxtaar bi waxee ak sëñ Modou Moustapha ba noppi daal di dellu ca kër ga. diggante boobu mu delluwaate ci kër gi nag muy ngoon ak talaata ji laataa jant yi so moom sëñ Maxtaar moom mujj na am lu ko leer ci mbirum sëriñ bi, wala boog njortam gënoon naa dëgër. ndax mën naa ne li ñuy wax yundutu la xaw a def dafa ndax nettali nañ ne wax na moom ci boppam nettali nañ ne wax na ko ne jot na ko yundutu ngir bëgg a xam lu sëriñ bi ne. mu ne loola it day sax ci di ko jéggulu suñ boroom ndax mi ngi ragal yàlla topp ko ko ëllëg ci yundutu gi mu doon yundutu sëriñ bi ngir bëgg a xam ci lum ne. waaye mel na ne laataa jant yi so yërnu na ba gis sëñ bi ci melokaan woo xam ne njortam ñaaw na. te soo dégg ni mu waxee ak sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana loolu ngay gis, ndax bi sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana dajeeg moom laaj ko mbirum sëriñ bi wax na ko li xew, junj na ko daal jaaxle gu mag gi ñu am ci sëriñ bi. te daf ne ko man lakinnani aarifu makaanahu alladi huwa fihi walakinnani laa aqdiru al wusula ilayh. ne ko fi sëriñ bi nekk man xam naa ko waaye nag mënuma faa egg. ne ko innani aalamu minhu ma la taalamun, man xam naa ci sëriñ bi lu ngeen xamut. bi mu waxee loolu nag sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana daal nay gëlëm jaaxle ci waxi ji ko sëñ Maxtaar wax, muy xalaat ni moom ndax du sëñ bi kon daa nekk ci xalawaat yi mu daan def di wéet ak boroomam léeg-léeg mu mel ne lu fàddu comme ni mu ko baaxoo defee léeg-léeg. moom sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana jaaxle googu doy na waar ci moom, mu daal di waxaat sëñ Maxtaar ne ko dellul ci Cheikh Moustapha nga leerlaat ko. irji'u ilal Moustapha, fekk na booba nee na jant baa ngi so. bi Cheikh Mokhtar si la delluwaate ci sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Moustapha ci ginnaaw timis ji mu ànd ak ñoom daal di génn ngir jëm si ci kër gu mag gi. mi ngi ko jaare ci bunt bi nga xam ne moo féete gànnaar. boo taxawoon ci kanamu kër gi wet gi la féete ndeyjoor, koñ boobu boo ci jàddee boo doxee tuuti lu toll ci juróom fukki mètre rek am na bunt booy jot foofu. boo doxaatee lu toll noonu am na beneen bunt booy jotaat, boo demee ba ca kanamaat am na beneen bunt booy jotaat. man ci jamono yi ma fay nekk moom wetu càmmoñ googu xam naa fi ñetti bunt, xaw ma nag ba fi sëriñ bi nekk ëppoon na loolu wala déet. bu dee wet gi féete na la ca Saalum itam noonu la bari na ay bunt. wetu penku gi itam am na ñetti bunt bi jaakaarloog jumaa ji ak bi fa féete gànnaar ak beneen bi féete fële ca kër sëriñ Moustapha Basiru foofu sëriñ bi wàcc liggéey. waaye bunt bii féete wetu gànnaar gi foofu la Cheikh Moustapha jaaree ñu koy wax buntub sëriñ Masamba. kër sëriñ bi dafa bari woon ay bunt bu ci nekk itam dafa amoon adresse, dafa am ñu ko daan moomale. am na ci bunt yoo xam ne yenn ti kilifa yi lañ ko daan tuddee, la ko waral xaj na dañ fa daan jaar sëriñ bi. am na ci ñoo xam ne ci bëkk léegi la ñuy doon, waaye xaj na it jombul lay doon ñoo xam ne bunt booba ñoo ca fare ci di ko bàyyi xel ak a wat. waaye loolu danañ ci dikk incha allah ci kanam ci bu ñuy leeral bunt bi nga xam ne ci la sëriñ bi jaare ngir dem Touba. kon sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Moustapha noonu la def ci ginnaaw timis ji, diggante timis ak gee ci la tàbbi si ci biir kër sëriñ bi. booba mi ngi ànd ak sëñ Abdoulahi Diop Léona
ak sëñ Cheikh Xari Jang di ndijaay ci sëriñ Basiiru Mbàkke. la ci dollikuwaat nag mooy ñi féeti woon ak sëriñ bi ku mel ni sëñ Maxtaar Silla ak sëñ Mahamadul Amin Diop Dagana. sëñ Cheikh Fattaaku moom fa lañ ko fekk ci biir, waaye bi muy génn ci këram gi ngir dugg ci kër gu mag gi Cheikh Moustapha ñeent ñooñu la àndal juróomeel leen: sëñ Abdoulahi Diop Lewna, sëñ Cheikh Xari Jang, sëñ Maxtaar Silla bëkk nekk ak Cheikh Mahamadul Amin Diop Dagana mi nga xam ne sëriñ bee ko jégaloon boppam ba mayoon ko ci boppam fu mu nekk mu sañ ko faa fekk. ñooñu la Cheikh Moustapha àndal ci diggante timis ak gée egsi ci barab bi. biñ ñëwee Cheikh Mouhamadul Moustapha ci mat gi nga xam ne jëfandikoo na ko ak warma ji nga xam ne jox na ko sëriñ bi, bi mu àndee ñeent ñooñu bañ dugg ci kër gi, ginnaaw ñoom ñooy ndawi sëriñ bi te nekkoon ci kër gi, ñoom la laaj xalaat. sëñ Maxtaar Silla la sëñ Moodu Moustapha njëkk laaj ne ko qul li maa indaka min ar-ra'yi fi xabari cheikh wa ayna huwa. dama bëgg nga wax ma lan mooy sa xalaat, lu ciy sa gis-gis ci mbirum sëriñ bi nu ñu war a def, ak sax sëñ bi fan la nekk ci biir kër gi, ku baax ki fan la toll ci biir kër gi fu mu fi ne. sëñ Maxtaar Silla ne ko man day xam naa fi sëriñ bi nekk, waaye dama ragal lool suñ boroom mbugal ma ci may wane fi sëriñ bi nekk. sama làmmiñ daal diis na ci tudd ko. ana arifu almakaan alladi huwa fiihi walakin xiftu an yuaaqibani allah ala itlaa'i fi ala makaanihi alladi huwa fiihi. daane wa lisaani laa yaqdiru ala nutqihi. moom daal dafa mel ne xam na fi sëriñ bi ne, waaye taxul mu ñeme koo wax exactement. te nee na daf ci ragal mbugalum suñ boroom sax ci wane fi sëriñ bi ne, ndax xañ na mi ngi ragal ne sëñ bi lam daan def rek la def, muy léeg-léeg ni mu daan def mel ne lu fàddu lu fi nekkatut ngir wéet ak boroomam ma mel ni ku fi néewatut. te bu ko defee ab diir ñu gis ko mu dellu siwaat àndaat ak nit ñi, loolu la doon ragal ne moo am. te kon bu sëñ bi dellu si dana am yaraanga wala suñ boroom mbugal ko ci loolu, moo tax taxutoon mu ñeme. Cheikh Moustapha daal di wëlbatiku ci Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana ne ko maa indaka min ra'yi fi hada, looy sa xalaat ci lii mu wax. fa qaala al amin ar-ra'yu inda al muxtaar. xoolal loolu, bi mu laajee sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana luy sa xalaat ci lii sëñ Maxtaar Silla wax, sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana daf ne ko moom day xalaat bi day delluwaat ci Maxtaar rek, ndax moom sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana moom itam yorutoon ay bunt. sëñ bi jégaloon na ko boppam, waaye du bëkk néeg bu yor ay bunt. kon ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk sëriñ bi yor bunt yi, moom it bëggut a juyoo ak ñoom ci seen xalaat, ndax am na ci loo xam ne ñoom seen mbira. fa qaala lahuma al Mustafa laa taxaafa innani mahakuma. foofu nag te sëñ Moodu Moustapha waxee ak ñoom nag kàddu gu dëgër nag ne leen bu leen am lenn lu ngeen di ragal, man maa ngi ànd ak yéen ci li ngeen di jëf. laa taxaafa innani maakuma daa di mbingunteeg la sun borom doon wax Muusa ak Haarun ca bam leen di yebal ci Firawna naan leen bu leen ragal. wax jooju mooy teew ci sam xel ci baat yi ni ñu nuroo, waaye moom li mu jubli fii mooy li ngeen jàpp ne xotti war ma lay nuru ci bu ngeen ko waxee wala bu ngeen ko defee, bu leen ko fooge noonu. war na leen ne ñun ñoo ànd ak yéen ci jëf ji, te lu néew néew doom am na lu mu sañ ci waajuram. loolu la jiblu ci laa taxaafa innani mahakuma. daal na leen fal nam di ilal makaan, nañ dem wane leen fi mu nekk. ñoom ñaar ñu daal di dëpp ak moom nag ci xalaatam boobu, daal di ñëwee ngir ànd ak moom, daal di jàll nag xuus ci biir kees yi. toll nañ fi ñu war a yëkkatee jataay bi. bu ñu dellusee insha allahu taala danañu jàll ci biir ni ñu wanee nekkuk sëriñ bi. jërë ngeen jëf.